asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu ñaari fan ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaari fan bokkul ci li muy fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere rek waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na texe ñeel na ki fekk ci téereb jëfam istixfaar yu bari maanaam ay jéggalu yàlla yu bari xadis bi ibnu maaja nettali na ko qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam tuuba liman wajada fi saxifatihi istixfaaran kasira rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 6h06 juróom-benn waxtu yu tegal juróom-benn simili tisbaar 13h29 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h29 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent timis 18h44 juróom-benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent gee 19h55 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn di so 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin